alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi ajmain wa ala alihi wa saxaabatihi wal ghurril mayamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lii ñu génn muy weer wu sell wi di weeru jaamu lañu ci sunu borom dig lépp ñu jot ci barke weer wi di ñaanit weer wu sell wi ñu nekk muy shahru sawaal sunu borom subhaanahu wa taala nangul na ci ndax ci weer yi gën a yi ñu taamu la bokk. ñu ñëw fi nag tey def jataay bi ngir fàttaliku koo xam ne fii bokk na ci ay ëttam ndax fii nu toog nii magam ju baax ja soxna Mariam moo fi nekkoon fële ca kees gale ca desit foofu la Sëriñ Mbàkke Madina dëkkoon kon ab ëttama mu andi woon fi rakkam Sëriñ Abdourahman ñu miin ko ci Sëriñ Abdou Khari sunu waajur mu andi ko fi 1951 booba ay ñu tuuti tànk lañu bi ñuy ñëw kon ak mag ñëw na ndax baag léegi buñ ko seetee juróom-ñaar fukki yi topp na bi ñu fi ñëw itam booba fekkoon na mu nekkoon fi ab diir sëñ Modou Moustapha moo ko sanc sëñ Mbàkke Madina nee na ma keroog ba mu fi jëkkee yandu ci penc mi booba turu penc la ndax ay garab rek a fi ne nee na ma keroog bisu àllarba la mu tolloo ak surtout jamono yi ñu tuddee bali ndakaaru ña doon jógee ndakaaru nee na ak ña doon jógee Ndar ku fi ñëw dañ ne laan mi ngi foofu ci boori Taïf bagage yi ñu fa indi woon mu jal ko ci taatu béb gi nee na ca takkusaan ba mu xoolee bagage yi xéewal yu bari ne fa mu ni fii de ko yóbbu tudde ko Daarul Minan loolu moo indi turu dëkk bi muy Daarul Minan kon mu bokk ci kër Sëriñ Muhammadul Moustapha nekk ci diggante Taïf ak Bayla ak Bombali ak Danki ci digg boobu la nekk mbokk yi ngeen ñëw fi nag ñuy fàttali ko koo xam ne kenn du ko fàtte kon day mel ni fàttaliku ki am na lu war a jur te li muy jur mooy booy fàttaliku koo xam ne duñu ko fàtte yaa ngay jublu ca fàttaliku ga bàyyiwaat xel ci doxiinam ak i jëfam ak i waxam bokkoon na ci ay jëfam ko fonkoon doxiinu saxaabatu nabi la kon ñooñu la defoon royukaay def cëslaayeen te waajuram Cheikh Ahmadul Moustapha ak ñam bokkal jiitaloon ci kanamam wasilaam it mi Cheikh Ahmadou Bamba ma nga xam ni bañ ko gisatul sëñ Modou Moustapha topp ci wasilaam noonu la ko doon jokkalee ci ñi nga xam ne ñoo di ay kilifaam di waajuram wax na ma ni fa ma tegoon Cheikh Ahmadul Moustapha ba mu fa jógee ba gisatu ku may sëñ Fallou laa fa teg te wóor na ma ni sëñ Fallou lam yoroon yor ko ci jamono sëñ Modou Moustapha loola da koy booleeg la sëñ Modou Moustapha yoroon seere yu mel noonu la daa seere ci mag ñu baax ñi ku mel noonu nag di dund loolu gëm loolu di ko doxe fi bàyyi ko ñu xool bis di ko ci fàttali ko bokk na ci la ñu war a yittewoo mooy naka la doon doxe ba ñëpp naw ko nu mu doon jëfe ci biir bokk gi ba ñëpp nawloo ko def ko ñi ci ëpp def koy kilifa ña di waajur ña di mag ña di nijaay ñëpp a ngi fi doon teew
ba ci maam sax am na ñu fi nekkoon fekk ko fi waaye ku ci ne da nga koy joxoon cër boobu nag moo ko liggéeyoon. bokk yi koo xam ni ña am cër ci yow ñëpp jox nga leen cër ku ci ne lam lay delloo dana ëpp la nga ko jox loolu ku ñuy jox cër ku ne xam nga ko ku la fonk ku ne boo sañoon lam la fonk nga fonk ko lu ko ëpp fuuf kon fonkeel yooyu mu defoon ci ay waajuram ak i maamam ak i ay nijaayam ak i bokkam ci fonkeel googu taxoon na ñëpp ko joxoon cër boo xam ne jéggi woon na dayee ci ku ñu koy jox te nga nekk ci biir ñoo xam ne ñi ci ëpp dañ laa jaboote nga jaboote ña ca des doxin boobu nag dafi dut jóg ba àddunay tukki képp ku ko doxit la yàlla seqoon ak moom dana ko seq ak yow ndax yàlla moom xayyun laa yamut la du fi jóg mukk doxin boobu it mat nay fàttaliku bokk ñu xam ni ak bokk yàllaa ko def fonk lu ko mu xamoon ko bu baax fa ko yàlla teg loola ko tegoon kon xam na ni fekkoon na fi ay maam ji ci jiitu ginnaaw Cheikhul Khadim muy Ceerno Ibra Faati ku nawoon Ceerno la ndax jikko yi Ceerno yoroon la ko nawee gannaaw xam-xam ba ak jëfe xam-xam ga jikko yam yoroon da koo naw ba nee na ma bis Ceerno de mboolem jikko juñ ko waxal bind ko ma nga ca moom daal ni ma waaye man de jëma ca gën a bëgg mooy jikko ja Ceerno yar ci nangoo xami na xam nangu caa taab bi ngir yàlla nangoo xami na xam nangu caa taab bi ngir yàlla foofu dañuy gis ni ñun ñëpp bu nit dikkee ràbbe ay pexem bu agsee la ngay jëkk a wax mooy day jéem a tappale waaye dana xam ni maa ko gën a yeewu loolu du xalaat kuy sàkku ndimbal mu wóor la ni loo ko dimbalee nga fi danga naan siiw mu sàkku ndimbal loolu jikko moo tax pexe yu mu ràbbe bu dikkee reeda lay jàpp ndax da nga xam li muy def waaye ndimbal la nga ko bëggoon a dimbalee te pexe mii lay defee ni pexe ma joy mu tax mu def ko looloo tax nga xam ni ay nax lay ràbb waaye naxam yooyu dana ràbb dana ko ràbb dana ca amee dara waaye bu ko deful woon it am ca dara kon tuyaaba ji ne ci lu ni mel suñ Mbàkke da ko xeme woon lool mos nañuy jóge Madina jalaw ju bari la jóge Tuubaa jëm Madina jalaw ju bari ci saal ba am soxla su ñëw wax ko yitte mu lijjanti ko ñu dem Madina ci suba sa ci bëccëg soxna su delsi ñu ko laa la doon wax ca Tuubaa mu ne ko waa koy ci naaju tàng wi nga ñëw daal ni ko demal ci jigéen ñi ba kër gi sedd bu fii lu lay yóbbu ñëwee mu yóbbaale la bi ñu dem mu ni ma jalaw jam ma ko waxee woon del moo tax mu delsi waaye joxoon naa ko ba ma ko waxee waaye teewut taksaani wata ba ñëw da ko woolu ji moom mu ñëw mu lijjanti ko loo waxoon mu wax ko mu yëkkati ko jox ko joxoon nag ko démb loolu xam na ni ay nax la waaye nangu na caataab bi te yàllaa tax jikko yu mel noonu nag ñun ñëpp dañ koy faxas ci suñu bopp ku la bëgg a nax ci lu ñu demee nga man ko ba noppi xam ni boo ko defaloon da nga ci am tuyaaba nga ni du ma gën a muus dañuy defee ni mu man ñaay dof lañ déedéet waaye boo ñu defee ko boo ko deful rek baax na gannaaw dof rek jeex na moom yow te kooku la yoroon ci wàllu doxalin ci diggam ak jaami borom bi subhaanahu wa taala ba taxoon na ku ne fonkoon nga ko fonkeel goo xam ne am na yum am sax yu bari yoo xam ni fa mu tegoon doomu aada yi moo ko may ndax am na loo xam ni ku du kur yi waroo ko mën a am waaye fa mu toog la daa toog di ko am cig jàppandal ak cig yomb te lu ci ne dañuy dox ba ñëw wax ko yoon wañ koy jaarale ba noppi jaar ca ba lijjantil ko andil ko bu dee kër laa bu dee yeneen barab yu bari la amoon fu ne te am na ñoo xam ni seqoon naa ak ñoom àdduna ñoo xam ni nit dikk na wax ko kër moomu ko nettali ak ngoo takkusaan ci béyti bi mu ko waxee kër gi nee na ma xam xel ni bu ko génnee feneen njëg gi mu wax dañ koy wàññi te xam naa ni ittee tax mu di ko jaay mu bañ mu jàll mu jox ko njëg googa bàyyi noona
ba mu jàllee waxoon naa ko sëñ bi ni ko diw yoreeloon na sëñ bi ak këram nga ca barab sàngam te nga ko woo ba xam ba mu ko woo mu ni ko musuma seq moom kër te loola ba mu koy def nee na ma yu bari laa koy def yu bari waxut nag nu mu toll waaye wax ma loolu la ma wax moom te booba daf ko doon bëgg a jox benn doomam ñu ko teema laa àbbal fële kër wax ko quartier bi ba mu xawee kii mu ni ko am foofu daa fee diggéew waaw féetewul ak xëy na bokk yi la ci jublu loola it ma ngi koy dogal ngaantul bëgg bu mu am ngant moom ndax aturu àbb gi waaye nag li wér te wóor mooy boobu moo ko moom wax dëgg yàlla moom moo ko wax te man xam naa ne ay waxam gën a wér waxi keneen ci moomeel loola kon loolu nangu woon na xam doo xam ni ay naxa nga ci biir waaye yàllaa tax mu di ca tàbbi loolu ci jikko yi gën a baax la bokk sëñ Mbàkke ku yomb la woon ndax li ñuy wax ni ñu bari ñu ni kala war a wuutu sonal nga ko moom ku waroon a sonal ki ko war a wuutu lay doon waaw yàlla baaxee na ko ba yu ca baree bari ña ko doon wuuti dox nañ ci jéego yoo xam ni na mu meloon ci ay tolluwaay ci ñu mu seqaloon àdduna ci jamonoom noonu it mel nañ ko ñoom itam ci ñuy seqal jamono ci njub ak ci masla ak ci nangoo joxe seen alal te yàlla tax donc moom wax dëgg yàlla sëñ Cheikh mi fi jiite it ku ko xam-xam nga ci loolu ay rakkam yi ci topp it noonu rek la ñuy doxee léegi nag sëñ bi ñuy fàttaliku moom sëriñ bu nangu woon a ñeme àll la ndax fii ku ne xam na ni ay 1940 nangam ku fi nangoo toog ku ñeme àll la te la taxoon mu ñeme ko wéetaay la te wéetaay dafa bokk ci màndarga ñuy màndargaal gaa yu baax yi alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaaw yéen nujabaaw yi duñ fi jóg mukk nuxabaaw yi duñ fi jóg awliyaullah yi duñ fi jóg kan faaw ñu xeñtu fa ñu jaaroon ba la ñu am ko ñu bàyyi ko xel di ko sàkku te nañ ko waroon a sàkkoo bàyyi nañ fi màndarga yi ñu ko doon defee kon ñoom ñu nu jiitu nii moom raw nañu wa saabiquun ulaika al muqarrabuun yooyu nag ci boobu côté jiitu googu ñi fi nekkit ay rawante rek a fi ne rawante boobu yi mooy ñu teg seen tànk ci siraatal mustaqim daw jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala biñ ko defee nag ba noppee rawante gi ay priorité lañ samp wet gune la ko yàlla samp fa aynama tuwallu fa damma wajhullah loolu la yàlla def tey bu ñuy dàqee jëm ci suñu borom bu la nit doon felit kenn mënu laa fel ndax buñ la fel woon ba nga wëlbatiku it fa nga wëlbatiku dawal mbooloo ngay àndal jëm fa kon kenn du daanu kenn mënu laa fel kenn mënu laa tee àgg kon lanu tee àgg lan dul xam lanu tee àgg nag war nañ ko jéem a settantaloo ci mag ñi àgg ba xam ngan jàmbaar lañ defoon ba àgg te jàmbaar googu jógu fi te moyens yi tey la gën a bari ndax bu jëkk ñoom ci fas lañ daa war tukkib sëñ Mbàkke Madina bu jëkk si Amadul Bachir nee na moo ko àllu fas ca Kayal mu ànd ak kenn ba mu demee ba ci dëkk boo xam ne mbokk muy yox Alaaji Mbàkke Géey booba day jaaye fas muy bàyyi sëriñ Mbàkke Géey ak Hamza ñoom ñu nekk fële ci Sandaga Dakar nee na Alaaji Mbàkke dafa yeewee fas jox ko ki mu àndal war ko boobu am na fas moom yeewu fas war ko ànd ak moom wax na ma ni Mbàkke ñoo daa bokk di nekk waaye du nelaw guddi daanaka Mbàkke di jaamu yàlla mooy bàyyi sëñ Mbàkke Géey ñoom kooku it fam tegoon nit ci fonkeel la nit di yëpp ni nii la ko fonke mu fonk ko lu ko ëpp ni ma ko waxe sànq moo taxoon ku mu mas a àndal cër ba nga ko jox ci fonkeel yaa xam dangaa jokk ci moom muy sa wasila waaye dana fexe ba yoon yi ñuy jaar nga jéem koo roy ndax day nooy nepp ba nga sawar ci jikkoom mu yomb lool ba nga sawar faa dem te ku ko boole ko ne hayyinun layyinun ko mas a def mbooloo mën naa boof ci sa kanam waaye da ko daa def ngir mu mën a jëriñ doomu adama teg ko ci yoon woo xam ne bu ci jaaree dana àgg fa mu jëm te fa muy jëm mooy fu baax kon kooku mat nañ fàttaliku bu baax
ngeen di ndaw nag bëgg a jóg dem te ëllëg gi si biir ngeen war a wuutu yéen a dugg niru ba yéen ndax danoo toll ci jamono joo xam ne boo doon melokaanu bu baax di roy ko baax sax ñu ni melu ni day ngistal ak daal di lay def nga samp la nga doon ab rëbb yor doolanke yoo xam ni boo sañoon nit ñi jogg ci seen tànk ba nga jàpp leen te loolu amul benn njëriñ waaw li nga ne doon dëgg rek di jaamu sa borom te muy dëgg ci yow loolu nag moom la daa def musta tàyyeel ci jéego jëm ci jàkka ja ak melokaan wa mu amoon wenn wi ak wëradi la nga xam ni yàlla da ko taxool ak moom muy ku ne xamoon na ko ci xasma bu méttee waaye mosu koo tee di dem di jéego di dem ci jàkka ja jaamu ji boromam teewul lu mas a xew dadaa toog ba mujj mu jekki-jekki xeelam dem ci Seex Mamadul Fadel mu taal otaam mu jël addiyaam dem siyaare ji ko wàññi ko dellu Madina am na bés booba si Abdul Ahad nafaanallahu bi moo fi nekkoon ñu ci këram gii sëñ Saaliwu ne woon tëriñ seexate ma yónni Madina bi ma ñëwee ba Mbàkke ma ni naa dem seet nu may def ba dem Madina bi ma toppee talib Tuubaa boobu ba ci cinéma bi daam jaay dam ma man gisuma ko daa jékki-jékki rek safoor bi jàpp sama mbubb ni ma wuyul sëñ bi ma taxaw ma wóori di ko nuyu muy ma duggal ñu yaatal ma dugg mu ni ma foo jëm man ko Madina da laa jëm mu damay siyaar yi sëñ laa rek te damay wàññi ko at léegi kera noo ànd moo ko gi Faal Maajoor ak sëñ Njekk Jóob kër daa romb këram jàll kër sëñ laat gii fi sëñ Saaliw nekk booba foofa la ne biñ duggee ci kees gu jëkk gi ci ni mu fonke ay kilifa keesum ñaareel gi ci la summi mbaxanaam summi dàllam kaala gi mu yoroon mu wàcce ko ci mbaggam siyaari mbaggam dëgg sëñ laatan ci bunt bi di ko néggandiku biñ nee tëll rek mu ni groupe sëñ laat da koo téye ñaari loxoom yëkkatiwaale ko ñu ànd di dem nu topp seen gannaaw mu def siyaaraam wàññiku ñu jaar ci këram ca saal ba la yem am fa ñu nuyoo son sëñ ñu daal di génnaat mu dellu Madina kon daana jóg rek jekki-jekki jóg seeti kilifaam ñooñu teg ko ci place boo xam ne fa ñu teg seen bopp rek lañ ko tegoon lañ doon xayma ci seen bopp lañ doon xayma ña nga doon ngéejowoo it kii ñi nga xam ne ñooy ak njaboot topp ci gannaaw ñu toppandoo ko loolu Cheikh Ahmadul Bachir mos na ci kàddu sëriñ xuma lu dul ñu ñaanal ko yàlla rek boo ëllëgee ndaw ñi ci gannaawam di rek ñoom ñëpp ñu jéem a roy ci moom te booba dafa dikk tiib boobu mosaa digg tiib ci kees gu mag ak nii bu mag a fa newoon nii ba dañ ko daa lay ba mu ñëwee bëkk néeg bi ni sëñ bi daa jàll ci biir daat koy tàllalal der bi fi ne mu toog fa suuf nangu caa lal ba la ko jëkk a joxañ nangu caa toog mu jox ko der ba nangu caa toog fa suuf wax nañu ni ba sëñ bi ñëwee ba mu tàggoo ba dem da ko koo nettali mu ni ko sëriñ xamu ci lu mu ñaanal ko yàlla rek mu dund rek bu dee gone yi moom faaw rek ñu yore ci moom kon melowam yoroon it mag ñi bëggoon nañ njaboot gépp mel ni kon ku mel noonu it boo ko amee sas bi nga am mooy nga jéem a bay sa wàll ci sa kam kàttan boole yar boole teggin maandu nangoo sonn ci jaamu yàlla te yàlla tax waaye it nga nangoo jaxasoo ak nit ñi ci nooy ak yomb ndax nit ku mën a doon rek lu mu tuuti loo ko jox ci cër du ko xeeb waaye bu la koy delloo silit moom du yem ca la nga ko joxoon loolu nag mooy aada yi ñëpp ku ne xam na ni yàlla sax boo ko teralee bu lay teral du ko yemale ci dalay terale na mane moom moo taxit nag joxoon na saxaaba yi cër ndax da leen a nawoon lool ci liggéey bi ñu liggéey ndax da daa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fiy jógee diine ji ak seegul kon ñoo ko lawee fu ñu yóbbu ko fa ñoom saxaaba yi ci njàmbaar waaw moo tax ba léeg-léegaa bu jàngkat yi jàng ci këram guddi
te ngeen wéet ci barab booba am na ci boo xam ne sëñ Wàdd mooy jàng di bàgg ci ëtt bi di jàng muqaddimatul amdaax waaye bayit bu mu wax fen toog mu firi ko ba ci ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxun muqattau mu ne ma xoolal loo rek loolu it day tegtale ni ñi nga xam ni ñoo seqoon saxaaba yi ay liggéeykat lañu woon waaye da koy wàcce ba ci suuf wan la ni sëñ Bàmba bi mu fi nekkee it am na ñu seqaloon ñoo xam ni bañ seqee moom lañ seqoon ak moom ba ñii ñëwee itam yoon woo wala leen sëñ Bàmba jaarloo mooy ñu topp ci saxaaba yi di roy ci ñoom ca nañ doon àndeek Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi loolu da ko fonkoon lool sax moo ko mayoon ñii di ay waajur ak ñii di ay maam ak Cerno Ibra Faati joxoon na ko cër bu rëy siiw na ci wax ci lu mu ko def la woon ci boobu ak ndaw a ngi ci moom sëñ Daam Abdourahman loo maam lu ni mel def loo na ko cër joxoon na ko cër te booba it bu dee màggee law lañ ci moom waaye gis nañ li ne ci moom ci jikko ju baax te wóor na leen ni lu sax la te du deñ moo taxoon ñu fonk ko lool kon ndaw ñi nañu góorgóorlu ci seenu ndaw ndax ak ndaw dafa mën a andi gàkk-gàkk boo xam ni bu dee mbubba boo ko xasee sol kenn mënatu koo setal waaye boo fexee ba mu setatit kenn mënu laaj gàkkal loolu nag moom la jóge woon ba muy ndaw noonu la màgge te yàlla defoon na mësta wér toog nañ ci saal bi ci Daarul Xuddus ci kër fi ñuy wax sanc bi ña fa newoon sëñ Wàdd ca la keroog ak mbooloo yu bari ñuy waxtaane seen biñ tollee ci ak digg doole maa ngi ci wetam mu ni ma man de foofu ñuy wax baa fa tolloo laa gën a wére di man ñu naan ba ma tollee ci ma digg doole def ndàngam mu dee ma ni man de foofu ñuy wax de man baa fa tollee laa gën a wére di ci tey kon moom mësta wér waaye mësta may lu baax benn ruxsa ci moom te du ko def foo ko lu baax ubbi ko rek dana paroxlu def ko bu dee lu ñuy def bu dee lu ñuy wax loolu dana ko def dana ko wax bu dee lu ñuy jëfit dana ko jëf ci fonk gum fonkoon ak bokk fonk ko kilifa yu mag yi ne sëñ Fallou ci jiitu booba gannaaw sëñ Moussa ba muy nekk daaw moomaliwul woon boppam dara du lu muy bay di liñ koy jox xanaa li ci biir liy dem ci kër gi waaye lu ca desoon rek dox na ko sëñ Moussa lu mu daa bay moo ko daa bu àggee mu yëgal ko mu yebal ñu ko natt si yoon wi woon ci ñaamar naa koy nettali ba tàyyi moo ma ko wax sëñ Moussa tool ya àgg na mu yebal ndaw ni ko tool ya sotti na jaag nañ dugub ji jal gerte gi mu yebal ndaw mu ñëw natt si gerte gi ñu bojji dugub ji ñu natt def ko ci saako xampuwaa bay mu yóbbu ko moom kooka mu ne ma bu kooka nag mosaa jóge ci sëñ Modou Moustapha di ma wax si la ma amoon ci gerte nu mu toll ak li ma am ci dugub kookee nag laay daa fexe balaa ñëw ma dajale sama addiyee bu dikkee ma jox ko wax ma ni nag addiye jooju bu ko kooka yóbboo nag damay waaj nag dem tàggoo ji kaaje yi ab dund noonu dama ko waxee nee na yoon woowu ci ñaamar bi ndaw li dikkee ni ko dugub jëdee ñaaña mi barigo la gerte ga nang mi barigo la nee ma yëkkati laay joxe ko war a waaj nag dem tàggoo ji waxtu bi ma waroon a waaj dem tàggoo nag nee na ndaw li del si ma sëñ Mourou Moussa nee dalay gane si bi ndaw li ñëwee ni ko sëñ Mourou Moussa nee na dalay gane si nag nee na ma loolu da dana doy waar ndax mu ni ma addiye jooju ma ko doon jox de manqué woon na ab téeméer boo xam ni yeble naa caajaay ak ba mbuur di ko toppatoo tudd na ma ci turu góor gi Mbër Jeng te ña demoon wuti téeméer ba ca la bokk ba mu ñëwee ba mu joxe ko nag la ndaw li del si ni ko nee na dalay gane si mu ni ma ngan nga dama koo yëgle ndax ku bëggoon a wëri di kaaje yi lu toll noonu di ñëwit moom pexe rek ka fi ne
bu ñu ko yëglee nee na ba ñun ñi ñëwee nee na ngan ganam waroon a mel lu ko ëpp la mel te nee na ba mu demee ruusiti ngan nga ca laa far yam ba tey tukkiwuma kon yéene ju baax dafay tax borom lépp lu mu yéene rek mën naa am lu ko ëpp loolu nag noonu mu toppee woon kilifa nag noonu la ko toppee ci sëñ Mourou Moussa noonu la def ci sëñ Fadilu ba tey jii ku mu doon ci ñoom rek yoreel nga ko loo xam ne ci yéene ak ci jëf ak ci ñaan moo dal ci kawam ba ñépp a ko jox cër foo ko tuddi ñu xamuñu ko dañ ko seereel lu baax kon nag melokaan woowa nun bu ñuy fàttali ko ay jamono war nañoo fàttali ko melokaan yi ba man koo roy ku nooy la woon ku yomb la daawul nangu bunt di ko féete gannaaw ci lu waxtu wu ko jote toog nañ julli gee ba noppi mu jóg defi awraat dellu toog ci lal bi ma lem der bi mu doon jullee am pëkk néeg bu jël ñaari kii bunt bi ni ko ñodeet ba koo tëj mu ni ko bul ko tëj mu daal koy sànni dem bi mu demee mu ni ma nii rek la ñuy def dañ lay tëj ci kaso ne ca bitti ñoom waaw te ñaar rek fi ñëw kii indi ak ki koy jël si te kenn ci jëru tëju waaw loolu la jikko woon waroon naa mën a doon ku fi bàyyi ay milliards ndax noonu la ko daa dikkee lu ne ko daa dikkal waaye lu mës a dikk jox na ko yàlla te wàññiwu ko dara ku ñu koy gam-gamleel am kër am na ko fa mbaa mu am fa yaar wàññiwu ko dara fu ñuy terale doomu aadama teraleef na ko fa teral fa it ak njabootam wax dëgg yàlla kon ñu góorgóorluwaat bu baax soññaat suñu bopp te ngeen xool ni ay jikko yu baax rek moo fi nekk jikko nag ci la yàlla tagoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Mbàkke ci jikko ni mu mel jikko ko may judd bi benn juddu la ndax bu dee ci sëñ Bàmba la bu dee ci Ceerno la bu dee ci sëñ Ndaam Abdourahman loola am na ñu ko bokkal waaw sëñ Bàmba ji am na ñu ko bokkal ni ñu ci bokkee am na ñu ni bokkee noonu waaye fi mu ci dem ci tur la ko fa yóbbu loolu jikko la te jikko jooju nag fu ko waay mën a yore te mel te nga fexe ba mu doon ci jikko ya baax baye boo nga ne ca mbooy ga waaye ñu baax ñëpp dañ la fa fekk fu mu masane rek doomi Sëñ Tuubaa fekk na ko ñëpp ko daagane si léeg-léeg sax ñu ñaar daje fa te loolu fonkel la woon ci moom te moo leen fonkoon fonk gu ni toll ñoom it ñu delloo ko njukkal kon ñëpp a ko bëgg a bis boo xam ni kenn ci doomi kilifa wax na ma ni fekk ci guddi googu dañoo toog mu am lu mu wax ci li fi Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma magam ja bàyyi mu ni li mu fi bàyyi du ci soppi dara donte am na lu ñu koy xiir bëgg mu soppi koy du ko soppi ndax day niiru rek ni lam doon def neexu ko te bu ko neexul woon mën naa toog waxtaane ko moom ndax lu ne waxtaane nañ ko ñoom ñaar waaw te bu ko waxee it mu seetantalu ko dana ànd ak moom waaye muy di ci soppi dara loolu mu doon wax nag ndeke am na koo xam ne ci kilifa yu mag yi dégg na ab soppi tuuti di ko ca tagg ñi dikk ba tolloo kër gi ñoom ñu di mu gunge kooka ni ma bii day sëriñ bi da doon wax ci sëñ Mbàkke nee na da koo bëgg lool waaye gën na koo bëgg nag ca lool mu doon wax booba man ci guddi googu la may wax nu mu ko naqaree waaye du ca kàddu ma ni ko xam naa nit ñi ni soppi na ko waaye soppiwu ko de waaye nag neexu ko ndax jàpp na ni bokkut ci loo xam ni ñu baax ñi buñ fi newoon dañ ko fooj dañ ko ca wacc waaye comme jamono dem na dox ba andi ko loxo yi nga xam ni ca la ko nit ñi tàbbale kooko it mënu ko daal di dindi loola tax na moom it di ci dindi dara waaye bu matee dañ yàlla koy dindil boppam bu dee fekkee lu sëñ bi jubu woon mu am la faaw du am kon nag boo amee rek loolu la yàlla dogal te kuy nangu dogalug yàlla day dëppoog yow ca lay am ngir gërëm nga ay ak ndogalam te bala ngaa am xasiyatullah da ngay fekk nit ki bala mu koo am ni ko alxuraan waxe
lu yàlla gërëm da koy neex lu yàlla dogal mu neex ko bu ca saxee moom it lu mu def dana neex yàlla noonu lañ ko waxee ci suratul kawni radiyallahu anhum wa radu anhu kon dhalika liman xashiya rabba xashiyatullah kenn du ko am lu dul bu yàlla defee mu neex la kon yooyu boo defee doo def lu neexul yàlla kon yaari ngërëm a daje loolu nag misaal la benn ci Seexul Xadim mu wasa am mbokkum daara mu ñëwoon ni ko man de sëriñ bi sa wérdu yi daa fekk ma jël wérdu saasali waaye kon sa wow laay jël sëriñ bi di ko laaj nag wérdu saasali lu mu koy digal lu mu wax mu ni ko noo ko bokkale ba mu àgg mu ni ko digal nañu it nag mbaa mag ña koy yor dina ko jox digal nañu ni bu yàlla defee lu niru lu naqari na ngeen ko muñ sëñ bi ni ko foofu de wuti naa feeg yéen man yàlla lu mu def damay neex du ma ko muñ kon di muñ dogal léeg-léegaa nga muñ ko ñàkk pexe tax nga def ko loolu tuyaaba ji du bari waaye bu fekkee lu mu def mu wóoroo ni ci yàlla lu yëgale mu neex la kon bu boobaa lépp loo def rek day neex yàlla ndax doo def lu neexul yàlla lu mu def neex na la kon kooku mooy am xasiyatullah nit di amee taqwallah ak nit di amee xawfullah yooyu it la nit di amee xasiyatullah ci lii mooy may xasiyatullah te foofu la suñ Mbàkke Madina ne woon lu yàlla mos a def rek neex na ko moom daawul lu muy muñ bari na yu xam ni daana ko jànkonte ci biir bokk geek ak jaamu yàlla am waaye bu dee am dara ci lu niru lu koy naqari mooy ku topp di yàlla kon ko am kooku ngay ndaw jublu ci jamono ju mel nii ju wesaaroo ni ju ubbikoo nii fegal sa tànk nga teg ko fa te xam ni yàlla moom laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama kon lu ne ci sa kanam nga bëgg ko rek bëgg ko ngir yàlla te jox jëm ca te yàlla la koy jox te kenn mënu laa dogandu yàlla moom baaxoo na ay jaamam ku ci masa aw ca yoon moom gërëm bu la gërëmee ku la mën a xarab du la wàññi dara bu la dimbalee it kenn mën a tulaa not in yansurkumullahu fala ghaliba lakum bu la yàlla sànnee it mën a fexe ba kenn mën a tilaa dimbali wa in yaxsulkum fa man salladi yansurukum kon sëriñ bi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen xamal ni ki leen tax a jóg ku jamono soxla aw doxinam la ku jamono soxla aw meloom la ndax fii suñ jamono ji toll fàttaliku ku ni mel jar na daje ndax dama ko mos di ñaan fii ak màggal ci dëkk bi ni ko dama bëggoon nga bindal ma ko ci këyit mu tàmbali ko ba ci asalaamaaleykum ilal baraka alhaaji fadili mi maa ko jox ndigalul bis bi ci Daaru Minaan daa taxaw foofu ni ma da ngay nekk ba waxtaan ci ak sëñ Abdou ba noppi nga àggale ko mu def ci kaaseem def ci signature am booba ba léegi dama ko denc ndax damaa joxoon sartu màggal day ku koy woote na nga ko teg fu wóor ci lu wër ma ne ko waaw mu ne ma na nga xool bis ba fa sëñ Mourou Moussa jëkk yandu booba ci la ko tuddee Daarul Minan comme niñ ko commencé woon sànq ba ma ko laajee dañ ni ma àllarba la mu ni ma ca bis yi fatt la bokk loolu la ma wax moom moo tolloo gi bari Ndakaaru yi noonu la ma ko waxee parce que saa ba ma agsee dama seet mag ñuy laaj leen ñu bi mu jëkkee yendu fii ci penc mi bisub àllarba la kon moom daana fab lu ne mu di ko teg ci place ba mu dëkk bu dee dëkkal kër gi da koy jox te waxkat bi bu dee joxe fett gi da koy jox ki ko yettoon noonu lañ ko arab yi daa léebee askanta daara baaniha wa atayta al qawsa baariha loolu la daa doxee lu ne da koy teg ca yoon mu mar a tegu bu jëf-jëfee mu jëfe ko ca nañ ko war a jëfee noonu nag la doon dunde ko ñépp nag mboolem koo xam ni itam ci rakki Cheikh Ahmadul Moustapha la nee na fa ma tegoon suñ Mourou Moussa la teg loolu la dundee ñoom ñëpp ba ci Cheikh Ahmadul Mourtada soxna yi itam noonu la leen doon dundee ak ñoom ñi nga xam ni da ay bokkam it noonu la doon dundee ak ñoom kon ne dégg na ba tàyyi ay yoon yu ko Cheikh Ahmadul sëñ Mouhamadul Xabbaan sante yii ay mboj yii ay njëqi
lu ci ne moo dongee ñooy ànd dem ci tool yi ne fa te loolu ci la dayob kilifteef nangu ko ci la yem bu dee suñu jamono ji kenn dootu ko nangu am na ñoo xam ne bu ñu la féetee ci benn côté ci bokk benn côté nga cay jàppale ca des nga sànni ko yooyu yëpp du dundiinu gor du dundiinu jullit piir du dundiinu kuy wët lu baax te bëgg a raw da ngay xool rek comp sa nga am ca moom nga jox ko ca lu ko ëpp mu fab léppam jox la far nga jox ko ca tuuti yeewuti dikk na tuuti joo ko jox la arab yi boo waxoon lu tax ma di la nattal ci kalam ba feesal nga xiinal ñi doon yër dañ ko yër koo ko def léegi boo xiinalee mu xiinal koo fonk mu fonk loolu ëpp la nga ko fonk kon ngeen bàyyi xel ci ni nit ñi des leen di fonk Sëñ Mbàkke dafa fonkoon nit Sëñ Mbàkke ku mas a séqal àdduna ci jëflante naw nga ko te it mënatoo koo ñàkk ndax waxoon na ni sëñ Muusaa yebal na leen ci menn mbokk xam nañ tur wa ba mu leen ci yebalee ni leen ngeen dem ca mook sëriñ Cheikh ànd ba ñu demee ñu ko sëriñ bi dañoo yebal neenu ñu waxtaan sa yow dañu leen waa mbokk lan de waaye noonu ak taalibe nu ñor waaye ginnaaw sëñ Muusaa leen yebal dinaa leen dénk ñu ko waaw mu ni leen bu ngeen demee na ngeen defar seen xotti jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen ngeen defar seen jikko yi ba ku jaxasoog yéen dootu leen bëgg ba bi mu daanee la man ko xanaa loolu de kon sëñ bi xanaa ñun ñëpp ci ñun taalibe yëpp ci lañ mu ni ñëpp li ku ci yor melo woowu defar sa bopp ba ku la gis xemem la nga defar say jikko ku jaxasoog yéen bëgg ñëpp la war waaye ñoom nag ginnaaw ci ñoom booba ñooy tàmbali ndax li ñuy tàmbalee mooy mbooleem ñi fi Sëriñ Tuubaa doon seen waajur yu góor ñañu jëkk am mooy sëriñ Seex ak sëñ Mbàkke ma dina ñoo ci mag ndax lenn ci waa kër sëñ bi ñoo leen féete ay at bu sëñ Baara jàllee rek ak Cheikh Bachir ñoo ci yéen ñëpp sëñ Mbàkke ma dina ak sëñ Seex a leen mag Cheikh Abdoulaye tak waaye googa mageel ñoom dañ koo teg fële jëloon sëñ Tuubaa ak jëmmi sëñ Modou Moussa teg ci seen kanam ku fa accès rek cër boobu lañ lay jox loolu ñu joxe nag ba léegi du fi jóg ñu di ko war di joxante ci suñuy diggante te ku ko joxee ku ne yàlla moom moo lay fayal boppam ndax moo santaane nga joxe cër ku bëgg cër ci ne ku ne it na nga ko joxe loo ca joxe rek lu ko ëpp ngay am loo teral nit mu teral lu ko ëpp suñ Mbàkke teraanga am waaye alhamdulilah rabbil alamin ku ne gis na ni sëñ Cheikh mi ko wuute it comme gis bu sañoon teral la ci itam teral la it ci wërsëgam loolu moom jikkoo ma naka jekk ba fi mu ne bañ xamee noonu ànd ak moom 68 ba léegi ci loolu lañ ko xam ba lu ci bari ku ànd ak moom dama mujj jikkoo ko kon nag sant nañ suñu borom subhaanahu wa taala sant sëñ Mbàkke Madina di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lii ngeen ko sémbal di ko ñaanal te alxuraan jiitu ci nam ko fonke woon suñ borom dimbali leen ba ngeen àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin mu fees dell ak payu borom bi moom daal jikkoom buñ ko dee lim mooy ku nooy la ku yomb la ku bari yërmande la ku tabe la ndax du denc la muy niru lu denc mooy lu ko suñ Mourou Moustapha dénkoon bu leen di fàkku mu ni ma léeg-léeg ma sës ba dara xaw a kii dama koy rawale teg ko fi barab waaye léeg-léeg mu teg ko fa mujj mu jëli ko waaye bu ko jëlee ngir yitte ji itam fa saasa lépp loolu day ñëw mu delloo foofu loola ba bi mu fi jógee am na ku ma doon wax ni ndax amul fu mu dénkaane ci diw mu ni ma lool bu yàggul lañ ko jëlee kon moom bàyyiwu fi lu dañ koy seqatoo di ci xuloo ko ngaayoo waaye bàyyi na fi loo xam ni ku ne mel lu mu amoon da nga ko am muy doom muy sët ñëpp a ci yem taaliba beeg ñëpp a ci yem moom lu ci mën a doon daal meloon na noo xam ni ku ko roy foo jëm ak foo nekk kuy ku baax ak sax ku du noonu danañ la jox cër te doomu aadama yi dundam bu sañoon mën a dund ci jàmm ak mucc te loolu kenn mënu koo am nag ci lu nga teg sa tànk ci siraatul mustaqim ndax boo ko xasee def mel ni di ko roy ca nam meloon loo bëgg ci àdduna da nga ko am te alaaxira jaay raw kon moom wàcc na ñi ci
des nag ñooy ñi topp ci gannaawam ñi ci topp waajur yi wàcc nañ kon yéen gone yéen ci des ndax li ngeen def kat mooy li nga xam ni ku ko mos a jéem mbaa nga di ko def te la tax nga di ko def mu jar ko ba résultat yi dikkee amal na la njëriñ kon yal na yàlla def ci yéen barke bi nga xam ni jëfoon ko ca mag ña jëfoon ko ci bokki jurit yëpp ndax mboolem koo xam ni kilifa ak diine nga sëñ Mbàkke séq na ak yow loo xam ne am na ca ñoo xam ni warloo woon nañ ko loo xam ni par at mu ne ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane si warloo na ko lool da ko daa jox at mu ne di ko teg ci loxo ñu di ko yët daana xiirtal ki fi nekkoon jiitu réew ni ko del dem ci sëñ Mbàkke Madina muy Abdou Diouf loolu it daana ko def ndax jëloon na bi ñëwee Madina sëñ bi ci guddi dani ma njiitu réew mi ñi mu àndal ñëw nañ ba tàyyi di ko signalé montar waaye man téyewuma ko yittee boppam ko fi téyewoon yittee boppam jooju ko fi téyewoon nag moo taxoon mu toog fi soññi nañ ko ba tàyyi waaye mu toog rek mu ni ma nee na ma it ku dut Njaay Juuf sama baay du Jibi sama mag bu dikkee ni la ab doo waxuma ko loolu kon ku ne tegtal la ni mësta dugg ci dara te ànd ko moom ci loolu am na boo xam ni yónnee na Cees ci Jibi ci loolu moom mëni su ko kii waaye ba mu ci yónnee kooka fekku fa Jibi mu ni ko woon boo ko fekku ñu batale ko booba Abdou ko woo ca la ko sëñ Mbàkke Madina doon doye moom Abdou loola la woo Jibi di ko ci yónni Jibi jaaraatut këram bi ñëwee sëñ bi dafa defe woon ndaw laa ko ni ko yóbbale woon naa fa ndaw mu waaye fekkule ko mu ni ko booba Abdou damaa woo di ma yónni si ci yow la ko yónni woon bokkoon na ca mënatula seq benn jéego te mënta daw bàyyi fi réew mi te yaakaaru ci kenn ku dul moom kon ku ñëpp yaakaaroon la te melokaanam wa képp a tax dëkk bi yaatu na lool ña fa nekkoon ñi ay kilifa lañ ñi ay bokk lañ waaye ku mos a jàq ci lu sa jamono boo duggee Tuubaa jëm ci barab bu mag ba da nga boole ci ña nga xam ne ay jëm yoo war a xool daana ko ca boole daanañ tànn ñett ñoo xam ne ku mos a ñëw sa xel daj leen sëñ Mbàkke Madina ñu jiital waajur yi sëriñ Abdul Qadir sëriñ Sohaybu sëñ Mbàkke Madina la ko dugal ci cadre boobu nag mag ñëpp fa lañ ko dugaloon la ko fa dugal nag ak njàmbaaru boppam kon góorgóorlu leen bu baax la fi newoon nag du fi jóg mag ñi ñaanoon nañu ñaan yoo xam ni dañ ko dàmbale woon ñaanu ëllëg ak gu tey sëñ Bàmbu mii tax sax teraanga ji ne fi te am ca lum fi fekkoon ndax sëñ Mbàkke Madina nee na ma bés gis nga teraanga ji ñuy dund nii Maaram Mbàkke ko fi indi loolu it gone yi war nañ ko xam bu baax xam ni teraanga jooju sëñ Mbàkke nee na ñeenti charte la ci Maaram joxe woon ñett yàlla moo wax ni ma benn ba sama xel xaay na sama xel faay na ko am ñu ma seetiloo boobu ko xelam faay ba ma seetloo biir na ma ni wuute ga ca ama tax nangu ko wax ndax gum ci jël rek man googu laay jàpp te mën naa am wuute ga comme noonu la taarix mel mu ni ma nee na Maaram Mbàkke nee na képp ku jëf sart yi moo la yoreel barke ni ma li ci des xar baax la lul sëñ bi xar baax la te dajut loolu wax de bu jëkk bi ci Maaram nee na na nga fexe ba wattu alxuraan na nga fexe ba jàng sa xam-xamu diine ba ci xalil ni ma mag ñi ba ci lëwal ni ma mag ñi dañoo fonkoon lool xalil ni ma bu ñetteel ba mu ni ku la ëppi at na nga ko teg jox cër te noonu dund na ko moom ba ca sama xel faay na ko la mu wax am ko ma ni na nga ko xool seet du mag waaye gone la te day waxtaana ko mag te loolu moom moo ko daloon man ñi jamono te ñëpp daw ñu ko nëbb dara tey bu fekkante ni kàggu dana am ku ko ëpp kàddu sekkere ku ko ëppale amul woon ci yoon wi ñu xam loo xam ni mbindum sëñ Tuubaa wala mbindum sëñ Muusaa rek te
lépp di njëriñ moom laa xam moo ko fi amoon te jariñoon na ko nag ndax taxoon na moom mu teg tànkam ca fam ko war a teg te am na pàgguteef yooyu bu nekkee ci yow ñi me woo jàdd te loolu amoon na ko kon nag la mu amoon te mu bàyyi ko fi te mag ñi di ko dese yéen ndaw ñi yéen a war a góorgóorlu ba mu tege ci seeni loxo ngeen sàmm ko bu ngeen ko sàmmalee daal fu ngeen bëgg a dem da ngeen fa dem bu ngeen ko sàmmalee yem ak ñëpp nag loolu dara jaru ko ndax yemoo sax am na ndax suñu borom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ko waaye yemoo googu mooy ñu àndandoo rek di jaamu suñu borom yemoo ca képp kooku yemoo rek waaye geneen gi ci des nag ci kii ku ne xam na ni wa faddalna ba'dahum ala ba'din loolu am na te wa rafa'na ba'dahum ala ba'd wa rafa'na ba'dahum darajaat ñee nekk ca kaw ñi ci des nekk ci diggante bi yooyu moom la fu yàlla def la tëralal ko boppam waaye nag lu mu ci doon boo ca mën a am yow ba sa moroom am na nga ko yéene waaw boo ci am rek bu kawee waag bu suufee ba ci am boo am rek sa moroom bu ko amee na nga ko yéene te boo ko yéenee te amu woon ba ca kaw it ca yéene joojee da nga ci amee ba ca kaw ndax suñ Mbàkke Madina ñëpp la yéene woon kenn ku nekk rek la ko yàlla jox da ko yéene woon lool nag dundiinu ku baax la waaye itam bu demee baax ga dafay des du fa jóg mukk foo ko tudde ba fii nu toog ña ko xamoon ña ko xamula ci yam ku ci nekk da nga ni rek cee ko baax doonte xamoo ko loolu it daf ko wàcc muy royaat ku ne ci yoon waaw buñ la gisee buñ ni Sëñ Mbàkke buñ la xoolee ñu ni waaw kii de moom ak la ma déggoon dëppoo na ngeen maytu nag la ñun ñi déggoon ba jàpp ko ci moom ñu gis leen ngeen wuuteeg loola mel na ni kon weddi loo nga kooka lam déggoon ci Sëñ Mbàkke Madina bu boobaa nag du ko wàññi dara moom ndax am na la muy am ba noppi waaye yow nag lay wàññi yow moom mu lay wàññi nga xam ne wàcc nga yoon nga war a jaar kon bu ñuy fàttaliku melo yooyu te fës ca yéene tënku ba ëllëg ki si biir la fi newoon rek dafa jóg mukk